dafa amoon sunu benn mbokk Alsan Diop benn dafa xër lool ci Serigne Babacar Sy mooy magu Alaaji Youssou Diop mi ñu toog di président fédération daayira Tijaan yu Cap-Vert moo tax pas-pas du tuuti ruux du tuuti mu am benn doomam bu jigéen boo amagul sax juróomi at mu miinal ko Serigne Babacar Sy ba xale bi ku ziyaare si mu ziyaare si ku ziyaare si wul mu ziyaare si waaw taamul juróomi at xam naa ni dimanche kenn sañu la ñëw te indiwuloo ko ndax ku ko def Serigne Babacar Sy tëbaskeel waaw ba Serigne Babacar Sy génn àdduna ñépp ni nuñ koy waxe xale bi ñuy nax-naxal ba mu ñëw Tiwaawan nax-naxal mu gis nit ñi waaye li nit ñi bari yépp mi ngi laaj maamam anam ba pexe amatul nag ñu wax ko mu ni patt pattaat ñi Serigne Babacar am ñépp moo leen ko jëkk a topp wallaay moo leen ko jëkk a topp naka la dellu Dakar rek ruuxam mënu ko yenu mu faatu waaw papaam ruuxam mënu ko yenu mu faatu yaayam ruuxam mënu ko yenu mu faatu Mouhamad Yahya ni ma lii bu doon penku ñii fu ñu leen suul ñu di leen ziyaare ba faw waaw ni ma parce que lii ci la karama yem waaw ni ma bu doon ñun ca penku fu ñu leen suul ñu ziyaare leen wallahi ba tax na ñoom seen karamaat yi kenn xamul naka la toll